mbokk internautes yi safoo setaan AGT News dal leen ak jàmm. Bouba Ndour ci émission jàkkaarloo moom mi ngi doon défendre bu baax a baax ki di Ousmane Sonko ndax ab thèse ba nga xam ne moom la soutenir mooy que ne képp koo xam ne da nga laalee ci bi lépp dossier yow dañ laa war a convoquer ngir mën a xam lan ak lan nga ca def lan nga ca jëf loolee moom ay kàddu yi ki di Bouba Ndour moom nee na nag ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko la nga xam ne génnee na ko yëpp ci ay preuve nañ ko jël daal di koy utiliser benn par benn te képp koo xam ne rek dañ la daal di cité ci mbir mu ni mel nañ la woo laaj da lan moo di sàpp dugg-dugg ak sa génn ci bi lépp affaire la nga xam ne nag moom am na mooy que ne fukki nit ak ñeent ñàkk nañ seen bakkan ci bi lépp dossier kon nag képp koo xam ne tu es impliqué de près ou de loin yow dañ laa war a convoquer daal di lay déglu xool lan ak lan nga ca jëf bu ko defee justice daal di jël ay décision yu ferme par rapport à la chose ndax nag Sénégal gi waruñoo bàyyi kenn di ko yàq ci ay mbir yoo xam ne mën a ñàkk ci réew mi ndax ñëpp gis nañ li nga xam ne moom moo fi xew ci mois de mars 2021 ay attroupement yu métti yoo xam ne am na fukki nit ak ñeent ñu ci ñàkk seen bakkan moom Bouba Ndour nag mu ne loolu c'est inadmissible dans un pays de droit comme le Sénégal ñi nga xam ne nag faatu nañ seen i ay waa kër war nañoo mën a xam seen i ay assassin ñooñu ñu doon ndax nag li nga xam ne xew na ca bés boobu ñëpp ñi fa ñàkk seen bakkan ñoom ñëpp lañ leen a boom loolee nag jógewul ci n'importe qui dafa nekk loo xam ne faaw ñu clarifier ko ndax Sénégal nekkatul am réew moo xam ne lu neex waay def lu neex waay dindi dafa nekk réew moo xam ne lépp la ñuy daal di ordonné teg ko ci yoon bu ko defee kenn ku ci nekk rek ca loo mënti nekk da ngay mën a xam naka nga koy gérer ak itam lan moo la ciy fekk en cas de délit loolee nag mooy li nga xam ne moom la Bouba Ndour daal di yëkkati ci ay kaddu mu ne nag la nga xam ne xew na foofee ca tribunal ba Ousmane Sonko daal di fay yëkkati ay kaddu ak conférence de presse bi nga xam ne jot na ko defalam ca lim yëpp loolee yëpp nañ ko teg sur la table examiner ko xool ko benn par benn lan moo ci nekk responsabilité wu kenn ku ci nekk ci ñi nga xam ne lañ leen a cité loolee nag moo mën a jëmale kanam Sénégal te nag c'est une chance historique pour tous les magistrats ngir ñu wane seen bopp wane ne kat ñoom c'est une justice indépendante justice boo xam ne kenn du ko wan fan lay jaar te kenn itam du ko directionné loolee nag nekk na li nga xam ne ñoom bés buñ ko defee dina nekk ab ndam ci ñoom ndax nag li nga xam ne moom moo di wàllum justice ci am réew indépendance totale la war a am indépendance bu koy mën a permettre moom mu mën a sax sañ a convoquer président de la république di ko laaj ci lan ak lan la def ci mbir moo xam ne dafa ñeel la gestion publique waaye nag suñu am réew ñëpp gis nañ li nga xam ne moo fi nekk ay magistrats yoo xam ne ñenn ñi ngi naan ils sont corrompus loolee nag nekkut loo xam ne dafay jëmale kanam am réew te itam nekkul luy may doole ab démocratie ndax nag ci ab pays de droit ku ci nekk am nga largement toutes les possibilités yow nga exercer lépp loo xam ne rek droit daf la ko may waaye nag fii ci Sénégal gis nañ li nga xam ne moom moo fi nekk moo waral ñu ne daal bi lépp dossier nag justice daal di teg ci yoon lépp loo xam ne rek dañ ko cee war a def ñu def ko ci képp koo xam ne rek yow sap loxo da cee laale ñu daal di lay teg ci kanamu juge bi atte la bu ko defee lépp luñ la ci war a daal ñu daal di koy teg ci sa kaw bokkee ndax noo di safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor